salaamaaleykum wa rahmatullah bismillahi rahmaani rahim wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. mbokk yi ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziar di ñaan yàlla mi dara tawul mu defal leen jàmm defal ñu ko ci barke alquranul karim. xam ngeen ne fan yi yëpp ñu ngi doon ànd ci ay waxtaan yu am solo, xëy na yu dellu ci wàllu asraar, waaye tey li ci ëpp day dellu ci doxinu réew mi. li ko waral mooy laaj bu ma nit laaj démb, xëy na sax mën naa am du laaj lu muy sàkku la rek ne nañ ko def te yàlla tax, muy ay ñaan yoo xam ne bëgg na daal suñu ko mënee def ngir réew mi di am jàmm. loolu dinañu ko jéem comme ni ñu ca daan nekkee rek waxtu wu nekk di sabablu ngir jàmm. moom sabablu rek la am, yàlla mooy dogal, waaye it baax na xëy na ñuy waxaale tamit waxtaan ak nit ñi léeg-léeg ngir gën leen a delloo si ñu gën a bàyyi xel bu baax a baax, xam ne rek lu am yàlla, naam nit ñi mooy def sabab yi, waaye nag kuy sabab lu war ngaa sabab lu rafet. loolu moo tax ñuy bàyyiloo xel bu baax ki nga xam ne moo ñu jiite ak ñi mu àndal, balaa ñuy ñëw ci ñi nga xam ne dañuy xëccoo ngir jiite ñu ëllëg. ñu wax ne ki ñu jiite ñu di ko dénk bu baax mu bàyyi xel ne yàlla kim nam ma def président, pexe moo mën a def foo mën a jaar du tee yàlla fal ko. loola mënoo ci dara, ndax fal ga juddu na sëb jiitu na sëb juddu yow mi koy jéem a empêcher ngir mu falu. loolu nag njiitum réew mu ko xam war nga bàyyi xel loolu bu baax a baax a baax, te moytu ay conseil yoo xam ne ñetti mbir yi moo leen yitteel. mooy ñoo ngi xool kañ nga leen di defal promotion ci wàllu nomination, wala kañ nga leen di signer ab chèque, wala kañ ngay xëcc chèque en bi génne ci xaalis jox leen ñu faj seeni soxla. boo xësee am conseil bu mel noonu nag, lu mu la wax ci askan wa rek boo def safaan ba, ndax moom intérêt dong moo tax muy wax ak yow. te ba àdduna sosoo ba léegi, ba buur di am, ba ni ñuy waxee ay président, ku ci daanu rek boo gëstoo mbiram topp ba ca biir, jëfandikoo wuloon xalaatam kese, mais dafa toppoon ay conseils yoo xam ne seen intérêt dong ñoo leen ñoroon, ba dugal ko ci kàmb, dugal seen bopp ci kàmb, dugal am réewum lëmm ci kàmb. kon loolu war nañ ko bàyyi xel bu baax a baax. déglu boroom xam-xam yi nga xam ne am nañ xam-xam bu set, waaye yemuñ ci xam-xam bu set boobu, am nañ xol bu sell, am yërmande ci seenu askan, ba tax duñu conseiller mukk loo xam ne day lor askan wi. ndax suñu réew fi mu toll ci jamono yi, xam nañ ne ab président ku koy conseiller yenn conseil fi mu ne benn mbir rek la ñor, mooy taal réew ma nga nekk. ndax réew mii ñu nekk muy Sénégal, bu fekkee ne am nga fi xëy nañ ay opposants yoo xam ne yow ci sa bopp xam nga ne soo leen jàppoon lu mu néew téeméeri nit mën nañ cee, maanaam jaral na leen seen bakkan, kooku ku lay conseiller nga jàpp xeetu nit boobu ak ci système boo mën a def ngir jàpp ko, conseiller wala lu baax. loolu lu mat a bàyyi xel la. te doole joo mën a yore ci wàllu armée, ci wàllu lépp daal, ba jàpp ne di nga maîtriser askan wi, boo xoolee ci sa ginnaaw rek gis ku la ëppale woon doole, te deewu benn nit moo daaneel nguuram. boo demee ci dëkku naar yi, gis nañ koo xam ne nguuram dafa amoon doole ba jéggi dayo, xëy na kenn ñemewu ko woon, ku mos a wax mu duma la, mais benn nit moo dee tax askan wa yëpp génn, ba moom ca la jaare ñàkk nguuram, ba loolu indiwaat lu baree bari. kon xeet yu mel noonu boo ko amee ci sam réew, war nga doxale xel, waaye waroo doxale xol. loolu lu mat a bàyyi xel la. te ku xam yàlla ak ni muy doxale, xam ne diaboliser nit, xas nit, ne nit ci xeet sàngam nga bokk, ne nit rebelle nga, ne nit terroriste nga, ne nit nàngam nga, teewut yàlla fal ko. xoolal rek Muhammad rasulullah, wala rek nga jël ne xoolal rek yonent yàlla Yusuf, bi ko yàlla nammee def buur, gis nga mbokkam yi mbokkal jenn deret fi ñu jaar ak moom ba sànni ko ci teen, jàpp ne jeex na.
di dem ba gis ñu génn ko ñu wëlbati ko jàppaat ñu wëlbati ko jaayaat ko jaam yaakaar na jeex na mu dem ba doon buur bi nga xam ne ba ñu demee ba am bekkoor bu tar ci xiif moom moo leen ca génne booba ñoom yàlla namoon na lim namm ci moom ñoom nag ñu ne nammeelub yàlla du am waaye gis nga ca ba mu demee ca dëkk booba it gis nga ay nit ñu koy fexeel ba tuumaal ko ci wàllu njaalo comme ni mu amee ci suñu réew ñëpp di wax ñëpp di ko waxtaane ca jamono yooyu ay nit profitoo ci comme ni muy xewee ci suñu réew yi daal dina comme tuumaal nañ ko lii de te dañu doon sonal di yàq suñu intérêt nañu xool nu ñuy def ba débarrassé wu ci moom benn yoon yóbbu ko ca kaso ba ndeke booba fal ga ko yàlla di fal foofa la koy fekk yàlla ne leen yéen de xamoo leen ndeke sama maanaam kattan ni mu toll génnee ko ca kaso ba def ko mu jiite leen ñoom ñëpp ñu continuer di ko fexeel comme ni muy xewee ci suñu réew ñii ne dafa bëgg a jël nguur gi ci anam bu jaarul yoon comme nam xewoon ci jamono yooyu ñu utiliser pexe yi ñu am ak force seen armée yooyu ñi utiliser li ñu xam ci njabar ñi utiliser li ñu xam ci wax yu ñaaw yàlla ne leen yéen da xamu leen sama kàttan waaye fa yàlla mujjeeg ñoom dara jaam dooleem gën a yokk ñoom ñu dem ba mujj wëlbatiku doon ay prisonnier ci kanamam loolu nag boo ko xamee kon jàpp naa ne war nga xam bu baax ne même soo defoon ci réew téeméeri atit du tee nga jóge fa xanaa kay da nga fay jóge am way wu ñaaw wala nga jóge fa am way wu rafet waaye du tee nga jóge fa loolu kon jàpp naa ne ñi ñu jiite war nañ koo bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax te li ëpp ci li ñuy jëf xëy na dafay jaar ci niñ koy waxee di xool rek bu ñu demee ba am politique ci am réew benn yitte lañ am mooy dugg ci vie privée jàmbur yi te loolu lislaam ndeysaan ni mu ko teree te man li ma jaaxal mooy ñu koy def ñu jëpp dañuy woote wu dëgg-dëggi jullit dëgg-dëggi taalibe ak nuñ mën a taalibe woo te waroon nañu mën di waxtaane lu jëm ci wàllu économie waroon nañu mën di waxtaane lu jëm ci wàllu yeneen xeet yu bari mais boo xoolee lenn ci suñu média yi li ëpp suba ba ngoon ñenn ñi ci vie privée nit la ñuy nekk di ko waxtaane te loolu nag wuute na lool ak liy développé am réew te loolu dafay indi mbañante ci suñu réew dem ba kersa gi amoon suñu diggante loolu yëpp dafay yàqu ku ci nekk yaa ngi xool nooy xoole ñaawteef bu nekk ci bàyyi jàmbur siiwal ko ci internet ngir won leen ne kii du dara bu ñu demee ba ay nit ay xale yu ndaw suñu ko mënee waxe noonu ay waajuru jàmbur yu dem ba nekk ci ay armeel ñu di leen waxal yenn wax yu ñaaw yi kon xam ngeen ne jikko yi nekk suñu réew yàqu na loolu nag jàpp naa ne empêché benn nit mu agsi au pouvoir warut a tax ñu yóbbu foofu suñu réew rawatina nag ñu di ci dugal mbirum xeet parce que Afrique moom ku fi dëkk jàpp naa ne war ngaa ñaan lu nekk ba mu des xeex boo xam ne xeexu xeet la ku weddi laajal xëy na waa Rwanda gis nga li ñu daj te xeex yu mel noonu fu mu am dem ay jeexital te da ngay xam ne lu mu yàgg mën naa dekkiwaat ndax am na ay xale yoo xam ne bu ñu xamee ne ñii ñoo reyoon seeni waajur yàgg mën nañoo jéem a fayu kon loolu ëpp naa jéem a taal ci am réew loolu nañ koy bàyyi xel bu dee ñi muy jaar nag li ci ëpp yenn xibaar yi te muy média moo gën ci am réew waaye nag ni mu doone li gën ci réew noonu la doone li gën a bon ci am réew moo tax ndax benn kàddu bu ndaw bu média di génne mën na defar réew mais kàddu bu ndaw bu média di génne mën na taal am réew te li ëpp ci suñu média yi ci jamono yuñ toll ñenn ñi au lieu que ñu informé la mais li leen di gën a yitteel mooy loo xam ne dañu koy def ngir di xas ay nit wala ngir ñuy sosal ay nit ba tax sax ñi ëpp ci askan wi tàmbalee noonoo ak ñoo xam ne ñoo bokk même ay dëkkuwaay ñoo bokk même ay fréquentation
waaye da ngay liggéey ci média bi sax tax li ëpp ci ñenn nit ñi dañuy jàpp ne seen noon nga. yu mel noonu nag bu xësee tàmbali am ba mbañeel di dugg dañu koy xeeb, waaye lu muy gën a màgg di gën a doon ab danger. kon loolu nañ ko bàyyi xel bu baax a baax. bu ko defee ki ñuy woowee ab sëriñ moom daa war a xam ne mission bi mu amee mooy bi yonante bi sallallahu alayhi wa sallam amee woon, mooy nangoo lor boppam jëriñ askan wi. waaye nag xëy na ñun suñu réew dañoo am benn jafe-jafe boo xam ne xëy na xam nañ ko dañ ko dul wax, xaw ma dañ koo xamut, mooy dañuy jaawale kilifa diine ak kilifa tarixa. ñaar yooyu dañoo soree lool. kilifa diine yooyu jàngi diine xam ko, xam li diine laaj mu di ta dox. kilifa tarixa nag moom ki koy doon mën na bañ a jàngi diine sax, mais daf koy doon ne ci baayam rek wala ci maamam di doxal. kooku nag mën na bañ a seet jikko yi lislaam soxla, mën na xool rek lan mooy intérêt mu di ca wax, lan mooy intérêt mu di ca dox. waaye ki ñuy woowee kilifa diine daal nga xam ne moom xëy na kilifa diine dëgg la, war na bàyyi xel coono yi askanam di dund. waxtu nekk mu def ko yitteem, xool nu muy waxe, nu muy jëfe ba coono yooyu nga xam ne moom la askanam di dund saafaraw. waaye ki nga xam ne jàpp na ne yow la yaakaar àdduna ak àllaaxira, su fekkee dafa nekk ci àdduna bi coono yu tar nga bàyyi ko ca ndax sa intérêt bopp, mel na ni suñ la dee woo kilifa diine rafet naa njort ne am na lu manqué ci yow. kon loolu mot naa bàyyi xel bu baax a baax a baax. bu ko defee njiitum réew mu nekk ci àdduna daa war a xam ne lii tax mu am daraja du xol bu bon bu muy jëfandikoo, du force bu muy jëfandikoo ci askanam, du doole ju muy jëfandikoo ci askanam, waaye respect bu muy jox askanam mooy tax askan wu delloo ko respect booba. respect bu muy jox aw askanam mooy tax aw askanam delloo ko respect booba. bu su waxee ñu def, su teree ñu bàyyi. waaye loolu dafay njëkke ci moom. waaye àdduna bi fi mu toll, njiitu réew bu jàpp ne doole nga mën a yore saw askan, xam nga ne yaa ngi nax sa bopp. loolu lu mot a bàyyi xel la, lu mot a bàyyi xel la. te li ma wax léegi, man lu jëm ci réew mi lu ëpp duma ci prononcé wu, parce que jamono joo xëyee dafa mel ni da ngay gën a tiit, parce que yoo dul woon dégg rek ngay dégg. rawatina lu ñuy waxtaani ci jamono yi lu jëm ci wàllu xeet, loolu lu mat a bàyyi xel la. parce que comme ni ma ko tuddee léegi, dëkk yi mu am yëpp ba léegi daf fay am jeexital yoo xam ne moo ciy nekk. kon loolu ñun war nañ ko bàyyi xel bu baax a baax, maytu ko jéem a xam ne nguur, jot ci nguur jarut yenn yi, waaye toog ci nguur it jarut yenn yi. te comme li ma wax léegi, président bu mu mën a doon ci àdduna bi wala buur ci jamonoy buur yi, bu daanoo rek bu xoolee ba ci biir conseil bu baaxut moo ko daaneel. conseil boo xam ne intérêt boppam dong nga ko tax a jóg, nga xam ne moom danga koy wax ne xippil say bët di ma xoolal li askan yu bëgg, di ma déglu say nopp li askan yu bëgg, nga ñëw di ma ko nettali ci saw làmmiñ. waaye moom saa yu ñëwee ci yow contraire li xew la lay wax. du la wax mukk coono yi saw askan nekke, du la wax mukk jafe-jafe yi saw askan nekke, mais moom li muy xool ci yow ak li muy déglu ci yow mooy kañ nga koy defal promotion ci wàllu nomination. li muy xool ci yow mooy kañ nga koy signer ab chèque. li muy xool ci yow mooy kañ nga koy jox ay privilèges yoo xam ne dina ko mën a jëriñoo ak njabootam. àdduna nag président bu mu mën a doon, wala kilifa diine xëy na goo mën a doon, wala bu doon ci jamonoy buur ya, képp ku mës a dunde noonu sëg mujj rafetut. képp ku mës a dunde noonu ci àdduna rek sëg mujj rafetut. te teraanga mënta weesu lu mot ay millions ngi doomi aadama ñu tànn la ci yow kese ne la yow mi daal
suñu alal suñu doole suñu lépp yow lañ ko jox yow lañ bëgg suñu xuloo nga àtte ñu suñu amee lu bépp jafe-jafe bu ñu am daal yow lañ ci wóolu su la neexee sax nga leb bor boo xam ne waxuñu ñun sax suñu bopp waxuñu suñuy baay waxuñu suñuy doom mais suñuy sët sax ñoom ñoo koy fay ku la defal loolu nag askan wu la defal loolu jàpp naa ne deseelatu la dara ci àdduna li des rek mooy yow nga delloo ko teraanga googu mu la defal li des rek mooy nga delloo ko respect boobu mu la defal te bañ a déglu nit ñi lay wax ne ñii dañ laa yeb faw nga liquider leen wala ñi naan la ñii dañoo bëgg a jël sa place faw nga liquider leen ndax boo liquider woon junniy nit it place boobu moom du tee kenn faw rek kenn dina ko jël ndax lu mu yàgg-yàgg boo foolee ku it da nga dee kon li tane mooy nga xool nooy def ba jóge fa ci jógeen wu rafet woo xam ne mën ngaa dox ci mbedd mi di taseeg nit ñi di siggi waaye réew moo jóge bàyyi fa lu mot ay junni bakkan yu rot yaakaaruma ne boo dee gor dëgg di nga mën a doxati ca réew mooma donc kon yooyu war nañ ko bàyyi xel bu baax a baax suñu diggante ak askan wi te nag ñun rek ñoo ci loru ñun ñi nga xam ne ñun ñooy xëy na maanaam citoyen simple yi suñ ko mënee waxee noonu ñun rek ñun ñoo ci loru te it li ma wax démb kenn ci xëy na ñu yor mbirum réew mi ma ne ko ku toog ci télé wala mu toog ci rajo wax ne réew mi yépp a ngi dox ku ko jege te ñeme ko da nga naan ko déedéet waxal ne man saa mbir a ngi dox waaye fi mu ne kuy génn ci àll bi xam ne dund gi seer na ci ñoom metti na lool ba jéggi dayoo réew mi mel noonu nag bu fekkee yow da nga resté Ndakaaru rek say bien yëpp car macha allah jàppandi na bu dee ci presse nga nekk yaa ngi jot sa aide de la presse ak lu mu néew